Bank, bëggel mo riche tay la ma lèr ni jant ma ngi dox ma ngi mir soxla ordonnance yow ya may reuy yaay sama 15 bi manke ya may may ya ma taxo dox di pant ci sa xol la noy jaay sama tour sama sant ma love a chéri bala ma nan ye dem na ardo ci la ma xalé bi momé bala ma